alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokku jullit yi, suñu xutba tey ñi ngi koy jëme ci ndollente yi nga xam ne jullit bi gannaaw buy jëfe ay farataam war na koo jëfandikoo bu baax a baax ngir yokk tuyaabaam aku yiwam. ñu di ko wax nawaafil, muy naafile yi nga xam ne jullit bu nekk war nga koo bàyyi xel bu baax gannaaw boo matalee say farata ba noppi, loo man ca loola nag nga jéem koo def. bokk na ca mbir mu am solo muy li ñuy wax salaatu duha, te muy jullig yoor yoor. mbokk yi, jullig yoor yoor ñu bari dañu koy sàggane, te muy lu ama am solo. ay hadis yu bari wàcc na ci di wax ay ngëneelam ak fonk gi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko ko lool. abi sarra nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki saa bu xëyee wépp lu muy def ci ay tasbihaat wala muy def ay tudd yàlla yu bari, moo tax dafay wax subhanallah, loola taxawaayu sarax lay taxawe ci moom. bépp alhamdulillah bu mu wax itam loola taxawaayu sarax lay taxawe ci moom. waaye bépp laa hawla wala quwwata bu mu wax itam ak bépp kabbar bu muy def muy takbiraat yi, nga xam ne loola yoolub sarax la cay jële. naka noonu digle lu baax ak tere lu bon itam képp ku koy def yaa ngay génn sarax. waaye nee na loola lépp nag ñaari rakkaay yoor yoor mën na koo yóbbaale. képp koo xam ne xëy nga te defoo ci dara, waaye yoor yoor jot na nga jullil sa borom ñaari rakka, na nga xam ne yiw yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ci sarax yi yépp yow dajale nga ko. abi sarra nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne borom bi moo wax ne képp koo xam ne jullil nga ma ñaari rakkaa ci tàmbali bëccëg gi, te mooy fi jant yëkkatikoo ba tusbaar di jot, nga julli fa ñaari rakkaa, nee na su ëllëgee borom bi subhanahu wa taala nee na dana la fegal lépp luy jiitaage ak i jafe-jafe ca yawmal xiyaam. abi hurayrata nee na dama ñëw laaj sama xarit na ko dénk ma, te bu waxee xaritam sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu. am na xarit bu mat xarit, nee na ma ñëw na ko waaw yow sama xarit dénk ma. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yow abi hurayrata, maa ngi lay dénk bépp weer boo dugg na nga ca woor 3 fan. waaye maa ngi lay dénk itam bul sàggane mukk ñaari rakkaay yoor yoor. waaye maa ngi lay dénk itam bul tëdd ciblal mukk te witaroo. witar nag ci ñi ko xamul mooy rakkaa ba mujj nga koy tëje sa julli. lu ama am solo la, ñu bari nag duñ ci bàyyi xel. waaye nit ki lay tëj ay jullee mu soog a tëdd cib lalam nelaw, loola la ñuy tudde witar, loola benn rakkaa la war a doon. moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax abi hurayrata na ko bul tëdd mukk te witaroo. mbokk yi, xam ngeen ne ay werante am na ci limub rakkaa yi nga xam ne moom lañ war a julli yoor yoor. waaye bu dee ci ngirum Maalik ak Saafi ak Hanbal, ñooña moom lanu wéral mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam daawu ca weesu 7 rakkaa. kon li commencé 2 ba 7 mooy salaatu duha di julli yoor yoor. te loola it wax ji yi nga xam ne Ummu Ani wax na ko na keroog Fathu Makka sallallahu alayhi wa sallam ñëw na dugg sama néeg, waaye bi mu agsee dafa julli 7 rakkaa. kon loola day tekkala ne la ca gën a néew mooy 2 rakkaa, waaye la ca gën a bari mooy 7 rakkaa. am na yeneen julli yoo xam ne ñu julli yoor yoor
te am solo lool feddali ko loolu itam sunna itam saxal ko mooy ñaari rakkaay fajar. mbokk yi aw yu rëy ngi ci ñaari rakkaay fajar. sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ñaari rakkaay fajar moo gën adduna ak li ci biiram lépp. boo ko dajalee taxaw ñaari rakkaay fajar moo ko gën ëpp ko doole. kon nag bu kenn sàggan wala ay nelaw yóbbe la ko wala leneen ba ngay faat ñaari rakkaay fajar yooyu te mooy ñaari rakkaay yi ngay njëkk a julli soog a julli suba yi wu rëyee nga ci. waaye bokk na ca yu am solo yi mooy nit ki saa bu tisbaar jotee mu jiital ñeenti rakkaa njëkk muy julli tisbaar. waaye bu noppee itam mu julli waat ñeenti rakkaa dolli ko ci gannaaw tisbaar. balaa julli tàkkusaan itam bu ko mënee mu def ñeenti rakkaa njëkk tàkkusaan. gannaaw timis itam mu def ñaari rakkaa. bu ko defee su jullee gee ba noppi nag bu mënee def fukki rakkaa ak benn muy naafilaam mu def ko. xam ngeen loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam da koo saxoo woon dàkk moom. moo xam koor la ak lu dul koor daawul tëdd guddi mukk te julliwut fukki rakkaa ak benn maanaam juróom-ñetti rakkaa ak safaa ak witar muy fukki rakkaa ak benn. loolu moom alayhi salaatu wasalaam da koo saxoo woon dàkk. xam ngeen ne julli keroog bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam yéegee fekki borom bi mu jox ko juróom fukki julli la ko jox juróom fukki rakkaa. waaye dégg nañ fii ci Cheikh Mouhamad al Fadal Hakim la woon mu wax ne képp koo xam ne def nga farata yi ba pare toftal ci naafila yi nii ñu ko waxe muy ñaari rakkaay fajar ñeenti rakkaa njëkk tusbaar dégg nga juróom ñetti rakkaa yu yoor ñeenti rakkaa gannaaw tusbaar ñeenti rakkaa njëkk takkusaan ñaari rakkaay timis ak fukki rakkaa ak ñett fii ci budee ci ngirum Maalik fii ñu bari seen naafila fukki rakkaa ak ñett la. boo ko defee itam baax na nee na bu boobaa da ngay am yoolu tuyaabay ku julli juróom fukki julli ya da nga koy am. loolu fi mu ne boo ko calculé daf lay jox juróom fukki julli moom noonu la ko leerale woon ci ay waxam. kon daal lañ ci bëgg a wax rek mooy nit ki na xam ne julli moom lu mu gën a bari ci moom rek tuyaabaam ak aw yiwam di ëpp bu ëllëgee yawmal xiyaam wala bu demee ci bàmmeel. waaye bokk na ca itam nit ki saa bu jàppee mu julli ñaari rakkaa ci njàppalu tooy la. xam ngeen loolu sunna la ndax sunna mooy loo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam def na ko wala ñu def ko ci kanamam mu saxal ko. te Bilaal ibnu Rabaax yonente bi dafa toog laaj ko na ko waaw Bilaal man de dama dégg say teppi tànk ci aljana te xawma lan ngay def ba may la loolu. Bilaal na ko man de yëguma lu may def lu dul fu ma jàppe rek julli naa ñaari rakkaa. yonente bi alayhi salaatu wasalaam na ko kon loolaa la ko may. kon képp ku ko man itam saa boo jàppee rek nga def ñaari rakkaa loolu yiwu rëy ma nga ci. xam ngeen ne alayhi salaatu wasalaam keroog bi ko waaji ne dama bëgg bu ëllëgee foo nekk ma nekk fa ak yow yonente bi da ko def kon nag ma dimbalee bari ay sujjóot dimbalee ma bari luy julli. loolu mooy li la mën a may bu ëllëgee fu ma ne nga mën faa nekk ak man. kon nan xam ne julli moomu dafay mbir mu yitteel lislaam di lu ama am solo. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki suñ ko robee ci bàmmeelam question yi malaaka yi ñëw njëkk ku koo posé muy julli moomu. nit ki suñ ko robee nee na ba malaaka yi na yoxoos ba ña ko doon denc jox juróom-ñaari jéego ba ñoo ñi ñuy tudde ay munkar ak nakir ak ñoom question ba ñuy njëkk a posé rek mooy ndax fonkoon nga julli. yonente bi alayhi salaatu salaam nee na foofu nag su fekkente ne tontu nga fa tontu ku fonkoon julli te bu fekkutoon nga fonk ko doo mën a tontu loolu moom. waaye bu fekkoon nga di ko taxawee nag bay taxawe yii ñu wax yépp da nga koy mën a tontu ci bu normal. bu ko defee nee na mboolam lu yàq woon loola mën na koo jëm. maanaam bu fekkoon ne kuy exteme nga yeneen point ya manees na la koo may comme julli moomu baax. waaye nee na tey buñ ñëwee laaj julli baaxul alayhi salaatu wasalaam nee na daara du lu baax wal iyaasu billah. kon nag ñu xam ne ëllëg am na ñoo xam ne
la leen di yóbbu biir safara ñàkk julli dong la te loolu alxuraan a ko wax sun borom nee na am na jaam ñoo xam ne suñ leen posé na leen waaw ana lu leen dugal saxaar te mooy safara soofu maa salakakum fi saxar mu ne ñun de lam nakku minal musallin dan daawul julli waaye ñëwuñu ca woon waaye képp ku mës a ñëw diis ñu yitteem ngir wax na dafa bëggub añ këram wala reer wala lum dimbali ko daawuñu ko faale daawuñu ko dimbali loolu day bokk na ci li ñu fi andi waaye yemuñ ca loola waaye bokk na ci li ñu fi andi ñu biir safara gii mooy dañu daan fo nóor cim po rek ak i caaxaan waxtu wan a ña nga ca làmb ya ña nga ca politique ba ña nga ca waxtu amul solo ba dee dikkal mu ne loola nag ca la nekk xatta atal na yaqin ba dee na bismillah ak nee na sun borom nag na leen kon de baye boo ngeen xam ne ñun ñii fa ma tanfahum safaatu saalihin tey jii benn avocat bu leen mën a layal amul ndax fi mu ne dossiers yi am na ci dossier yoo xam ne avocat mënu koo layal maanaam di lekk sab xaalis rek waaye du la masa mën a layal ba dul la tëj kam waaye yawmal qiyaama noonu la mel fi mu toll nii am na kaa yoo xam ne boo ko defee kenn mënta taxaw layal la ba doo dem safara moom la suñ borom di wax ne amul kenn ku leen di mën a layal ndax yii leen jàpp yépp ba dugal leen fii bu ci na day lu garaaw kon nag ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax xam ne adduna daal dañ fee jaar escale fi rek te ku ne xam na ne ñuy tukki xam na ne boo escale moom du yàgg fa ngay taxawee ak fa beneen wal di ñëwee jël la yóbbu mën naa bañ a ëpp benn bis ñu xam ne kon loolu mooy adduna jaaru waaye la escale la waaye tukki bi nag mooy barsax wa min waraihim barsaxun ila yawmi yub'athun fi mu ne jaam ñi fi jóge ca aadama ba fi mu toll nii may wax ak yéen ñu ngi ci seen bàmmeel di xaar kenn ku duggamul àjjana amul kañ la ñuy dugg àjjana mooy yawma yub'athun keroog bi ñëpp faatoo nag ba suñ borom taxaw laajam bu rëy ba li manil mulku ana kuy buur tey ñëpp na nem malaayika dundatu lépp lu doon dund wow suñ borom bàkku bam neex ko mun a lillahi waahidil xaxaar man maay buur bi doon ñëpp ci lay soog a dekkal ñëpp nag ñu jógee ca bàmmeel ya soog a dem nag fa ñuy lijjantee mbir ya ku ne kon xam na ne barsàq moomee lu fa waay yóbbu ci wiw doyu boo gisee sun mag ñu baax ñi fonkoon julli waxuma farata yi waaye naafila yi sax ñu ta daan taxawee taxawaay yu rëy ku ne xam na ne am na maam ju baax bu nekk fii tëdd mbusoobe gii ñëpp xam nañ ko maam Mor Jaara radiyallahu taala téeméeri rakka la defoon gordam guddi gu jot waaye yemut ca moom am nan beneen maam bu ñuy wax sëñ Daaru Xasan Njaay daana taxawee téeméeri rakka guddi gu jot suñ demee ci ndaam gii sëñ ndaam Abdourahman Lo ñëpp xam nañ ko guddi gu jot kaamil bi ñaari rakkaa la ko daan def waaw ñooñe est-ce que am jot a tax ñu doon def loola déedéet waaye dañoo xam ne ñi ngi jëm ci tukki boo xam ne xaar ba yàgg na yàgg goo xam ne la nga yóbbu rek nga fay jëfandikoo te suñ boroom nag rusul kenn bay taxawal bis pénc te jóg moom programme am rek ci la bu doon loolu keroog ban denc yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci Madina mu xëy taxawal bis pénc waaye xoole yonente bi alayhi salaatu wasalaam tëdd na ci biir suuf junni at ak ñeenti téeméer yu teg taxut yàlla yàkkam kon nan xam ne foofa la fa waay yóbbu dong nag nga fay jëfandikoo ba bay jaam ñëpp ji daje ba dekki di am moo tax kon mag ñu baax ñi ñoom bokkoon julli ba ci say xel foo jaar ñu ne julli woon na fi am jot taxutoon de waaye dañoo xam ne ñu ngi jëm ci tukki boo xam ne lii ñuy jëf ca la ñuy jëfandikoo di xaar moo tax lu fa waay yóbbu loolu wa arqabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw su way xatat faxat saalihatan li yaxmaloo saalihatan tanfahum bis xamaloo maanaam ñu nekk bàmmeele boo leen laajoon tey lan gën a bëgg mooy del fi àdduna am fi benn waxtu képp ba mën a jëf lu baax yóbbu ko ngir ñu mën caa xew lu jariñoo ko kon ñun ñiy dund ñu nekkandi nañu xam ne lépp lu ñu jëf ciw yiw doyul waxuma ñàkk a taxawee farata loolu moom gravité mënu kóore waaye gannaaw farata ya la ñuy wax loo ca mën a dolli ciy naafila dolli ko ci loo ca mën a dolli ciw yiw dolli ko ci xam ngeen ne yonte bi alayhi salaatu salaam nee na toog rek wax subhanallahi wa bihamdihi aw yiwa nga ca woo xam ne ëllëg suñ ko degee ci balaas peese ko mu war mboolam luñ ko peeseel kon yooyu yëpp ay yiw la yu nit ki war a yóbbuloo ëllëg
ñoo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala def suñu yëngu ak suñu dal ci jëfandikoo ay digalam sax ci topp ko teg sun tànk ci farata ak sunna yonante bi alayhi salaatu wa salaam na ko sayxul xadim ñaane woon waccal jamiha harakaati yallaka wa sakkanaati taahatan bi fadlika sëñ Tuubaa dafa waxoon na ko sun borom maa ngi lay ñaan sama jëngoog sama dal lépp nay topp la rek amul benn saa boo xam ne boobu ñàkk doon di la topp ak di la jaamu kon nag nan xam na loolu mooy li am solo mooy njëriñi fii ak fa ñu jëm yal na ko borom bi suñu borom tabaraka wa taala yal nañu ko defal ñu ñëpp allahumma la tatah lana sanban illa xafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa xadayta wala maridan illa safayta wala mubtala illa xaafayta wala daalan illa hadayta wala xaa'iban illa radatta wala masluman illa nasarta wala asiran illa fakakta wala mayitan illa rahimta wala haayatan lana fiha salah walaka fiha ridan illa qadaytaha wa yasartaha bifadlika ya akrama al akramin yaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri al muslimin